suñ borom defal la kaaraange. waaye moom nit moom di ca yéemu ak yéemu moom dara la jariñut. nit loo nar a yéemoo ci moom danga koy ñaanal yàlla. wax naa ko fi ba tàyyi Baye Moustapha Samb sëñ Moustapha May mii lañ ko tudde féetale woon ko sëriñ Abdul Xaadir di ci ëpp moo daan topp ci ginnaaw sëriñ Abdul Xaadir donc moom ku fonk xasida. lii may wax moo ma ko nett nee na dafa mas a toog ak sëriñ Abdul Xaadir sëriñ Xaadir ne ko Moustapha bu amee sab xarit doy defal moom ne ma ne ko lu ma xam wax ko lu ma am jox ko tàmbali mu ne ko taxawal ma di mun ne ko boo amatee sab xarit danga koy ñaanal yàlla te bàyyi ko ak yàlla mi ko sàkk. loolu tënk na lépp. kon nag sëñ Axma cofeel yi xaj na dinay am nit ñi di ko tuddi seen làmmiñ waaye li ci ëpp solo mooy ku am cofeel ak ku mën a doon lu ëpp solo ci yow mooy ñaanal ko yàlla suñ borom yàggal ko te wéral ko te defal ko ak mucc tamit mu mucc biir ak mucc biti ak mucc ci seytaane tamit. loolu li tax ma wax ko mooy seen waajuru tedd wa Sëriñ Moustapha Xabsa mi dama fa mas a jaar doon ko ziar bëgg a jàll ci sëñ Alxaaji di sob-soblu ne ko nag nu ñaanal sëñ Alxaaji mu ne ma ndax dem nga ca sanc ba mooy bi sëñ sa bi muy soog a ñëw Tuubaa ma ne ko yéegu mu ne na nga jaar ca sanc na nga fa jaar boo demee nga jàng fa mën bu foosé boo ko fàtte. ma ne ko dañu bëgg a ñaanal na ko bu baax mu ne yàlla na mucc ci seytaane. sëñ Moussa Absa bi muy ñaanal sëñ Alaaji keroog loolu la wax. kon moom mii tamit ñu ngi sàkk ñëpp ñaanal ko mu mucc ci seytaane, mucc ci gàllankoor, mucc ci am ndab te àggale ci barkeb xasida yi sëñ Tuubaa yi. sëñ bi ñëpp a ngi lay ñaanal wala ñu ëpp te am ak xam dara ci mbirum sëñ bi ak bëgg sëñ bi, bëgg goo xam ne du ko làmmeñ goo xam ne ci xol lay jóge moom ku mu mën a doon ak fu mu mën a ne mi ngi lay bàyyi xel ci loola di lay ñaanal yàlla. kon li ci des buñ ko dee topp luñ fi jóge mën naa yaatu lool waaye xolu murid yëpp sedd na fi saa bu fi nit ñi ñëwee ab yëg-yëg moo leen fii bàyyi, dañ fi yëgee sëñ Tuubaa rawatina nag xaside yii war ma ji ak yitte ji nga koy jox wax dëgg fa yàlla yombut bari nañu ko fu ñuy dem bari nañ tamit ñi ñuy jaxasoon waaye liñ fi fekk ci defin wii ak yitte gii nga xam moom ngay jox njàngoom xaside mi ak ñi koy def ak lim lay jaral te lépp leer na tamit nag li la jànkat xaside yi jaral ci saw ñàq ak safoo ak bàyyi leen xel ak bàyyi xel li ñuy def loolu yaatuwut lool. Sëñ Abdul Ahad nag da daan wax ne ndimbal boo ca nekkee da ngay yaakaar ne dafa yaatu te képp ku fi ñëw ren bu ëllëgee nga bis ñi fi baaxoo ñëw kenn ku ci ne lii may wax bu jëloon waxukaay gi mën naa wax lu gën a rëy lii may wax foofu te loolu doonu lay waxe kese loo xam ne ci jëflante bi la. benn bi ci teewlu gi maslaa bi moo tax waaye saa bu toogee fee bu sañoon ba bañuy noppi kenn du fi nuyoo kenn du ko wax benn baat, dañuy toog dégloo ndoo xasida yi ba ñaan jot ñu ñaanalante. loolu mooy bëgg-bëggam, mooy pas-pasam. ñi fi ñëw tamit loolu bari na ci ñoo xam ne buñ ñëwee amuñu yitte ci buñ xasee joxe loxo ba noppi fañ toog yor seeni jukki ba ñuy ñaan duñ fa jot. sëñ bii doon séddale xasida yi fi ne foo turam waaye gis naa ni bërki démb ca guddi àjjuma ga waa ngaa yi bañ ñëwee ba fii wala ko wax ni amul benn yoon bu mu taxawee ku mën a seet laa saa su ne ku toog la xeex kese rek ñëw la jox la xasida xanaa yaay jàng ba sonn jox la waaye moom wet gi mu féete woon moom di sëq fii ci suñ jóor bii di ko joxe
moom sooxewut moom waaye nag yàlla na nga ko joxe ca aljanna ci kanamu Cheikhul Khadim da nga am xasida yi moom nee na dees na ko jàng ci hadratu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci digg aljanna bu boobaa yàlla nga bokk ci ñi koy séddale barke bu mbootum xasida yi Sëñ Tuubaa kon damay bañ a guddal rek ndax sëñ bi xolam moo sedd nu nit suñ xol sedd ndax dañoo war di yokk ñaan ñu mel ni ñoom ñu yàgg ndax jamono bi mag ñu bëri fi mu ne nii ñi ngi dem maanaam ku daaw tiit fi mu ne nii war ngaa tiit mag ñu bari ñi ngi dem te xamuñu lan mooy sabab bi xaj na suñ borom mooy def ay dogalam waaye ku am menn xel man war ngaa tiit te dafa am ñoo xam ne seenu nekk fi dañuy dalal xel dañ lay pousser ci nga gën a am yitte ci sàkku ngërëmal suñ borom ci biir liggéeyu Sëñ Tuubaa bi loolu nag murid bu mu ci mën a doon war nga ci góorgóorlu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax bàyyiwaat xel sa bopp bu baax a baax jéem a gën a góorgóorlu ci sa pëste jéem a sellal tamit sa biir jéem a yokk tamit sa sàmm sa kem kàttan loo man am na ci wet goo xam moom wetu bopp ma ak ñoom sama wetu bopp waaye ñun ñi nga xam ne ñoo ko seq muy taalibe yi rawatina xiir bi ñu Sëñ Tuubaa xiir ci ñuy yëngu ci xasida yi nañ ci gën a bàyyi xel gën cee góorgóorlu gën a tamit ànd ak dal ak yar ak ay teggin ndax bis bu set ñu gis fi ci ñoo xam ne maanaam misaal may joxe Sëñ Muntaxa nii nga xam ne yàlla ko suñ borom bàyyi te wér ku gis jataay bi muy def ci koor gi ak lu dul koor gi bu toogee bay teewlu njàngoom xasida mi kenn ku ne xam ne moom mag ñëpp yàlla na yàgg waaye defar ab jataayam képp fi ne doo ko gis mu def doo am soxla fenn kenn amu sañ-sañ bi fekk ko mu toog ni nga di ko jox loxo baate ngay am yitte yooyu lijjanti ci moom ndax xam nañ ko ci moom ba noppi loolu nag nun donga yi nun noo ëpp kàttan noo ëpp wér noo gën a sawar waaye noo gën a néew tamit ay teggin boo ko xoolee fii ñu toog nii jataay bi moom taxul ma di ko wax waaye dafa doon loo xam ne dafa yaatu te pomm yi tamit dafa bëri ak caaxaan yi xasida yi ñëpp dëgmal nañ ko waaye caaxaan yi ak pomm yi dafa bari nit day fexe ba wéet di toog ak boppam di xam moom mooy kan ba xam moom lii muy def nii lu nekk ci biiram la wala lu muy wax ci làmmiñam la wala lu muy folklore wala déedéet ndax sëñ bi yombul kon sëñ bi damay bañ a suñ ko toog mën na ñëw nga guddal waaye Mbàkke noo ngi ñaan ñu yàgg di daje suñ borom dëpp la kàttan may la fan gudd dafa la wér ba lii sa yéene yépp ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi nga liggéey ko lu kawe jom noo ngi ñaan tamit képp koo xam ne tamit yéene ju rafet la am ñëpp sax am yéene wala ñu ëpp képp koo xam ne la nga yéene ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi bu ko suñ borom dogalee da nga ko def noo ngi ñaan ci barke xasida yi loola bañ a taxaw nga teel koo am ba mën koo def fu Sëñ Tuubaa gërëm jërëjëf Mbacke jërëjëf ñoo ngi bu baax. waaw jërë ngeen jëf sant nañu bu baax a baax a wax def ñaan léegi nag moom nga may ma def kàddu rek suñu mbokk taalibe yi ñu xam ne liggéey bi moom jag na waaye nag dox bi moom luy sax la luy wéy la dox bi mooy fas yéene nekk ci bëggu sëriñ bi rek te bañ ko génn incha allah zahiran wa baatinan ñaan yàlla mu boole na sëriñ bi te dala bañ a teqale moom suñ tuwaawam ginnaaw ba nu ànd ak moom ànd gi nu ànd ak moom mooy di gën a rëy ci xéwal yi suñu borom defal maanaam njubam gi mooy di gën a sell mooy di gën a dëppoog ci sànn ci yonente ba sallallahu alayhi wa sallam loolu nag mënunoo am lu ko gën a leer lu ko gën a wér lu ko gën a sell lu ko gën a set lu ko gën a laab loolu mën nu ko am kon nan ci mooy te bañ a geesu dara bañ noo fab itam dara bañ noo fëkk
dara bañ a xajamal suñu digg sëriñ bi lépp lu nar a dox suñu digg sëriñ bi nan bàyyi loolee dara ci adduna daa jëru maanaam xajamal suñu digg sëriñ bi loolu dara ci adduna da ko jël lépp lu ko nar a xajamal mbaa lu ko nar a ñagasal nañ ne ko fu ñëpp ndax leneen da koo jërul xam na ci kaw suuf te lépp lu nar a teqaleeg sëriñ bi loolee boo doxee moom tuut da nga gis ne lii jëru ko woon kon nañ mooy ci sëriñ bi te mooy ci lépp sëriñ bi mooy ci njubam gi itam nga xam day nekk ci bëggam di def ay ndigalam di moytu ay tereem suñu kem kàttan loolu nag lu sax la bis bu set da nga dëkk ak moom kon da ci jiitu nag mooy góorgóorlu ci faratay suñu borom yi moom da ko daa digle wax ne mbir yi lu mu bari bari bu farate yi jëgut leneen mënta baax la ci topp nag mooy di góorgóorlu farate yi bañ cee yem ci loo ci mën a yokk rek ci lu baax ci xeeti naafile yi ak xeeti azkaar yi lu baax rek mboolem dog yi nga xam ne moom lañ jël ñu saxal ko te di ko def di ànd ak yitte ak teggin yem laaj ginnaaw loolu itam ñu góorgóorlu ci rafetal suñuy jikko suñu diggante moytu xaq yow man xëy am ku fa am jafe-jafe xaq la ko jural xaq yi moom suñu borom du la ko jéggale ña ngi ko amee rek ñoo la ko mën a jéggale Sëñ Tuubaa xam nga bind na lettre boo xam ne mi ngi fi ñaari yoon la ko bind benn bi borom dal moo tax mii lañ ko yónnee ngir mu jotal ko murid yëpp mooy dafa wax ne na ngeen moytu bor ci am bor na nga ko fay te bul ko amati am ci lettre boo xam ne sëñ Omar Diop mële ci Mbàkke la ko bind lettre baa ngi ba léegi wax ko ne ko boo ko yëree na nga ko wan sëñ Daaru Asan Njaay moom dendal te wan ke ngeen wan ko murid yëpp mooy bu kenn am bor ku ci am bor na nga ko gaaw fay ndax waaw beneen lettre bi sax mooy dañu wax ne bu ma kenn indil addiya te fekk nga am bor ndax man kat damaa xisaab sama bopp ba noppi te bëgguma ñu xisaab kenn ëllëg te ma tax ñuy lijjanti mbirum kenn te fekk maanaam maa tax moo tax dama bëgg kenn ku ne bala nga indi addiya na nga dem fay say bor boobu mat sëkk loolu ma indi addiya loolu day wane ne kon li dox sa diggante keneen kooku suñu wutu ci dugg xam nga loolu day tekki nettali boobu xam nga yow képp rek mën na la dimbali si moom mën naa dimbali ñëpp am na sëpp mën na leen a xatale loolu waaye li dox ci diggante yi loolu moom yaa koy fi nga koy jëmal lijjanti bi mooy moytu xaq ci bañ cee xeeb dara itam waaw te am yaakaar nag lu dëggal yoo xam ne moom fa li ñu jëm moom dinaa ko wax moom laa ko wax ci ngoon mooy murit dëgg-dëgg amul lu muy ragal ëllëg ndax du fa am jafe-jafe ndax bisam bi gën a tawfeex bisam bi gën a neex bis bi mu demee woon xeeb ndax ay soppeem la fekk ña nga gën a bëgg ña nga foofu xam nga suñu borom ma nga fa te mooy buur bi gën ci noonu rasulullahi ma nga fa di yërmande yi kese Sëñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne moom ki man la moom xettali jàmm ñi kooka ma nga foofee ñi nga sopp ñëpp ña nga foofa te kenn du dem si soppe xanaa di mel xanaa te suñu borom wax na ne bun faatoo foofee lan jëm wala yi mittum aw qutitum la ilallaahi tuhsharuun waaye nag murit moo tax ñuy wax murit mooy koo xam ne day lijjanti yu social yi ay xaq yeeg yi dox sa diggante nit ñi moytu xaq moytu tooñ moytu mooy yàlla sa kem kàttan yooyu murit da koy lijjanti murit yenn yitte lay am mooy ngërëmul yàlla lay teg bët ci lépp moom lay dàkk moom lay wut ci lépp la muy wut la ci gën a kawe mooy ngërëmul yàlla ridallahi akbar ni ko sëñ bi waxe kon loolu yàlla ñu koy defal maa ngi jégg bu wax ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh amiin ya rabbal alhamdulillah jadi ik fini mi moom mel na kii na ko bismillah Njaay nu def ñaan na kenn ko ne
ñaan rek lu mu doon bokk ñaan loolu lépp ñaanal nu أعوذ بالله من الشيطان ñëpp الرجيم taalal بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله yow رب wax ko infini bi rek amiin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد الصراط المستقيم صراط الذين غير المغضوب عليهم amiin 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 الله لا إله لا تأخذه سنة ولا نوم وهو معك ذا الذي يشفع عنده ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء اللهم صل على سيدنا والهادي إلى جنته وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها تقضي لنا بها ترفعنا بها افتح لنا كل باب كنت فاتحه وللصالحين بنا نهج رشد وكمل كل ما ننهى ونقصد وهب لنا كل ما نطلب وارض لنا كل ذي صعب ويسر كل ذي التعاصي طب لنا عمرنا صحح لنا عمرنا رشد ودمر كل اعداء كل مسلم يا الله اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته ولا هما الا غفرته ولا دين الا قضيته ولا مرضا الا شفيته ولا حاجه هي لك رضا الا قضيته والطف بنا وقب بنا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلي على النبي بحاجة يا الله سلي وسلم وبارك صلاة المسلم تجلى بها تجليك الذاتي القدسي الروحاني النوراني حب ولطف ورحمة وجذب إليك وسعادة بركة اسمك العظيم يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا من لا إله إلا أنت إن كنت من الظالمين مسيح صل على سيدنا محمد يا حب روحانية يا ترد من أحد يا حي قيوم يا بديع السماء يا ذا الجلال والإكرام يا من لا إله إلا الحمد لله رب العالمين. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy sunu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la ñuy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw